fii ci diwaan bu Pidjane Gueye académie bi nga xam ne moo ëmb ñetti département yi, examen bi BFM door na. Boo xoolee lim bi ci niveau national mi ngi toll ci téeméeri junni ak juróom-ñett fukk juróom-ñeent yu teg juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk juróom-benn. Ci lim boobu nag académie bi candidat yi toll na ci 20,000 ak juróom-benn yu teg 300 ak juróom-benn fukk ak ñaar. Ci lim boobu jigéen ñi maanaam téeméer boo jël xale jigéen yi 50,000 ak 7,000 lañ. Candidat yooyu nag ñu ngi leen wasaaree ci 50,000 ak ñett mu tolloog 300 jury ak 50,000. Ci biir candidat yooyu am na ñu ñu naan franco arab ñu ngi toog maanaam téeméer boo jël 2 ba 3 franco arab lañ. Ci candidat yooyu tamit am na ñaari ñoo xamante ni ay waay laago lañ, ñooñu tamit bokk nañ ci. Téeméeri candidat yoo jël 50,000 ak 7,000 yi teew nañ, 50,000 ak 7,000 ba 50,000 ak 7,000 teew nañ. Maanaam ñi nga xam ne teewuñu biñ ko seetloo ñi ci ëpp yëpp ay candidat libre lañ. Donc loolu dafay wane ne xale yi en tout cas wiisu nañu amas ci examen bi. Te bi ci jiitu mooy wàllum téléphone portable. En tout cas xarala boo xamante ni buñ leen doon tere nañ ñu dugal ko ci biir classe yi. Te surveillant yi wax nañ leen ñu jël seen matuwaay pour surveiller xale yi. Ku ñu ci jàpp ak sa téléphone dinañ la daan ay daan yu métti.